jërë ngeen jëf mbokk yi tey nag jël si waat nañ ci suñu émission boobu nga xamante ni dak heure bu ne suba la noppalu dañ koy def maak alxaaji As Ndaw bu Ndukumaan tabaarakallahu sànq ba léegi am na émission bu ñu dugal ci suba ngeen may laaj ni ma daaw bi alxaaji As Ndaw waxee woon ci prise Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji ban heure la man leen mën naam dina dugg 21h incha allah tey nag ñoo ngi nii toog ak suñu sëriñ suñu magu daara tabaarakallahu suñu mbokk taalibi alxaaji As Ndaw ñu ngi koy bàyyi rek mu nuyoo tabaarakallah Baye As ñu ngi lay ziar bu baax. waaw asubillahi samii alim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammad ñi sallama taslim ñu ngi sant yàlla bu baax di jël sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant mboolem réew mi ak ñi ko dëkkee di sant tarixa bi di sant xalifa bi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñëpp di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér di ñaanal yàlla mboolem rakkam yeeg mbokkam yëpp yal na yàlla defal leen jàmm ak sutura sang bi kontaan nañ lool ci daje gi njajawaat tey ñu ciy sant yàlla bu baax parce que daaw bañ fi jógeen ba nga ni bari nañu dem te bëgguñu woon a dem kon nag bu ñu yàlla dimbalee ren bañ mën fi dajawaat ñu gërëm ko ci moom yàlla sant ko ci di ñaan yàlla mu guddal suñu fan lépp luñ fi waxtaanee yàlla na am njëriñ ci barke yonent yàlla Muhammad di déglu question yi incha allah. jërëjëf tey nag question bi muy njëkk a laaj mooy daaw dañoo waxtaan nga ni ma ci gàmmu laay defaroo. li ma yor ci wërsëg yàlla jox ma ko bu gàmmu demee bu ma ko ciy def plaisir laa ko ciy defee te bu gàmmu passé dama yëg ni ubbeekukaay la ma def. waa alhamdulilah xam nga gàmmu mooy jaamu yàlla gàmmu mooy def ci yoonu yàlla gàmmu mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te yàlla dafa wax ci alquran ne masalul lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa kon ba ay jeex loolu liñ ci xamee mooy yàlla boo jëlee benn dërëm def ko ci yoonu yàlla dafay mel ni pepp dugub boo ji mu jox juróom-ñaari gattax bu ne jox téeméer doom moom noonu la koy fayee te it kenn ku ne xam na ne inna wa'da llaahi haqqun yàlla lu mu wax def ko kon nag loolu mooy li ñu doon wax rek gàmmu moom ñun bu jotee duñu xam lu ñu am ak lu ñu amut dañuy ñëw rek xool li nga xam ne la gàmm gi laaj liñ ci mën ñu def ko nde gàmm moom kenn mënu koo defar kenn mënu koo yàq kenn mënu koo jëmee ca kanam parce que borom gàmmo gi préparé na lépp parce que dafa am benn waay bu baax ñëw ñuy jëflante ci wàllu xaalis ma ne ko boo ma def ko sama tur mu ne ma déedéet As loolu bu koy def da ko def ci turu société bi ne société du dee waaye ñëppay def waaye ku ñu waxoon ne dinañ gàmmo Alaaji Abdoulaye Si Dabaax du ko fi fekk ñu gàmmo Al Amin du ko fi fekk ñu gàmmo Cheikh Tidiane Si Al Maktoum du ko fekk ñu gàmmo sëñ Mansour Si du ko fekk et tant d'autres ci ay muqaddam yi nga xam ne ñoo ŋànk tariqa bi kon xam nañ ne gàmmo daal dañ ci teg ñun ñëpp suñ loxo rek buñ ko ci tegee nag dana dem buñ ko tegul dana waaye daal ñu ngi ñaan yàlla nañ bokk ci ñu ci teg seen loxo loolu daal moom lañ mën a waxagum ci. jërëjëf li ma bëgg a xam mooy tàkkusaan gi ngay def fii jouru noppalu lan moo ko indi lan mooy historique. waaw tàkkusaan bi xam nga sama diggante ak sëñ Mansour moo ni toll premièrement deuxièmement ku ne xam na ne Serigne Cheikh ibnu Serigne Mansour mooy suñu wasila chaque mawlid dañu doon dem seeti ko bésu noppalu bi suñ jógee fii dem mbooloo mépp a ñu topp buñ demee duñ xaj ca saal ba duñ xaj ca kër ga duñ xaj ci yoon wi ma dem seeti sëñ Cheikh ma ne ko ñun dey ñëw gi dafa métti tey ci yow la gën a métti parce que bu ñëwee saal bi duñ fi xaj te ñoo fi fekk duñ mën a dem ma doon ñaan est-ce que du ngeen ñu dimbale sëriñ Habib di fa ñëw di ñu fa ñu mën koo gis rek siyaare ko mu nangul ma ko ba ca déwén sa ma dem ma ne ko man nag dama jàpp ne sama diggante ak sëñ Mansour war na weesu rek mu génn àddina ma toog rek banque samay baaraam man li ma bëgg a def mooy bésu noppalu bi dama ciy ñaanal sama papa danañ ci def salaatu tas bi mais dama bëgg tàkkusaat gi ñu def ko tàkkusaan sëñ Mansour mu am ci mbégte lool ak kontante jox ñu ko ci xol bu sedd guy bërki démb laay xool yére yi ma sëriñ Habib jox xam nga du ma koy sol damay dem rek dajale ko fenn bërki démb bi ma ko compté man na 15 ma xam ne yëf yaa ngi bëgg a yàgg di jox déedéet ñemewu ma ko non ca kanam laa koy sol c'est très lourd pour moi
te xam nga waxoon naa la fii daaw ne la sëñ Habib man sëñ Mansour nga jàpp sa géej barki démb mi ngi sëñ Habib moo man foofu sëriñ Mansour maa leen ko wax man as no ma yow est-ce que nga mën wax boobu daaw tuuti mu toj réew lam saf ka ko macce ko xam sang bi xam nga sëriñ Habib man net la anecdote bu tuuti rek dama sama yaram dafa sutaate ma nekk Paris sama caat mi ooma vers 2 heures du matin dama papa ma ne naam mu ne yow dafa mel ni nga bëgg a dem bàyyi ma fi de ma ne ah Mouhamed seetlu nga li nga wax mu ne ah loolu laa gis de te amagul 15 ans bi bët setee sëriñ réception bi sonné suma nekk dama am na ko lay seet mu ubbi muy sëriñ Habib man net li ko xam nga yooyu wóorut ci xale bu la ko waxee mais keroog jëflante man jëflante bu nga xam ne man na matuma sëñ Mansour wax dëgg yàlla barke alquranul karim te li ma leen di wax kay loolu lu neex a vérifier la nit ñi nag ñoo nangootu sa sonn xam nga baatin kenn mënu ko am ci ay falaa da nga ciy sonn pour nga mën ci jot waaye daal li ma xam mooy prise bi mu yor moo gën a tàng bu sëñ Mansour ba as ndaw leen wax lii te it suba dina leer xam nga lu tax suba dina leer moom Jamilu suma nijaay daf ma waxoon ne ma yaay sëll bi nga xam ne saa bu ñu la takkee sama tànk mat xam nga nag boo koy rat da ngay jël doom ji takk ci tànk ba bu ko defee mu mën a génne meew ma pour doom ji nàmp ca nga ratt ba doyal bàyyi doom ji mu ne nàmp la ci def loolu la ma Jamilu waxoon mais moom li ma wax démb moo raw loolu te it am na luñ ci te xam naa ne suba du ma ko pardonné incha allahu rabbi. yaakaar nga ni suba dina wax. non dina wax lu suba kay bu neexee yàlla ko ma wax naa ne gàmmu gii incha allahu rabbi kenn ku nekk na ci fas aajoom yow seetal aajo bu la ne rek nga ñëw ci fas ko ci ñu xool parce que moom xam nga nag moom ki mu doon borom sañ-sañ la xam nga sëñ Mansour da doon tibb rek di joxe à la fin mujjug dundam sëñ Mansour ñi ko xam ñëpp xam nañ ne li mu doon def loolu nekkatuloon ñaan parce que xam nga nitu yàlla dafay àgg ci yàlla foo xam ne dañ koy bàddil day tibb rek di joxe te xam nga sëñ Habib it fi mu ne mi ngi bëgg a àgg na fi mag ñi àggoon loolu kon takkusaan gi sëñ Habib moo ko mës di def. waaw takkusaan gi sëñ Habib moo ko mës di def ci saal bi ci néeg bi ba ni mu génnee fii. mais xëyul xëy rek tollu nii. déedéet xëy to man dama la Tiwaawan bi ma fiy ñëw mbaar laa yor su ma gàmmu see xam nga luy doon sama yitteem naka laay def ba wii de foos bi ay 17000 ak 18000 fexee jënd xar ci déwén sa ñuy jënd nag ca gannaaw déwén sa xaalis lu yee ñu noonu la ñuy defee ba mu agsi fii xëy rek agsi fii bâche bi moom wax dëgg yàlla moom bâche bi lu mu gàtt war naa mat ay 1200 mètres carrés. ah oui xam nga bâche bi waa Hizbut Tarqiyyah yi ñoo ñu koy defal bâche bu mag a mag la macha allah bu moo tax te maa ngi bëgg sax ñaan yàlla am fi foo xam ne dama fay far tabax rek bâche bi nga xam ne dootu fi jóg ku am soxla rek ñëw def ko fa mu jeex loolu laa bëgg am naa fi 1600 mètres carrés yoo xam ne dama ko bëgg a def lépp ci suuf mbaar defar ko ba mu rafet nga xam ne pour conférence ak yu ni mel rek lay utiliser loolu laa bëgg a def. clim bi fii ku climatisé loolu. waaw xam nga wax naa la ne xam nga sëñ Mansour daraam ndawut saa boo fa ñëwee rek da nga fa gis lu la yéem xeetu climatiseur boobu isbu yi ñoo ko am fi mu ne nii ñiy baas ñëpp soo leen ko waxoon mënuñ ko am parce que mais ñoom seen clim boobu macha allah. ma jaaxal lu nit ñi bari du tere mu sedd. non dañuy fay benn bi buñ dóoree ñaar yi boo moytul mu métti ci ñun ñëpp moom kay alhamdulilah rabbil alamin moom kay suba moom yow bu la ko kenn nettali rek na nga fa ñëw te na nga am soxla boo xam ne yaa ko xam yaag yàlla nga fas ko dafa ñu xool incha allahu rabbi. mbokk yi dégg ngeen ko suba Baye Ass Ndaw dafa joxe ultimatum nee na suba prise bi Serigne Habib yore am na lu mu ko dëy képp ku bëgg sa aajo faje suba ci tàkkusaan gi ne def fii ci buntu kër Baye Ass Ndaw na nga ñëw soxla bi nga yor mu tëla ticc na nga ko fas ci sa xol ñaan ko ci tàkkusaan rek ñu xool incha allahu rabbi li ma la wax li ma wax lu wér a wér laa ci am lu wér a wér laa ci. li ma yéem booy wax ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daal day mel ni da nga amee aal. waaw xam nga sëñ Mansour fi ñu jaar dafa métti xam nga sëñ Mansour mosuma fa indi problème bu ndaw bu mag yu mag a mag laa fa doon andi yu rëy laaj ko Habib yu rëy yoo xam ne dañ naan am na ci bu nga xam ne sama benn xarit dem na yowmal xiyaam yal na yàlla yóbbu ko aljana ñu koy wax sëñ Mansour Tall dafa toog ba guddi mu ne ma Ass ma ne naam mu ne ma génnal réew mi ma ne lu xew mu ne ma mboolem bitig boo am ci Sénégal
contrôle dana fa xëy suba te noonu lañ defoon Omar Ba te bañ ko defee ci kaso bi la dee ma ne ko man du ma ñooñu man dama xëy nelaw ba set ñoom ñu xëy dem ma xëy ñëw ci sëñ Mansour wax ko dama demal toog ma dem toog bañ dem ñëw lañ ma wax jàggi dayoo ma ñëw fii wax ko mu ne woo abi mu ne ko tànk ak tànk ba mu réglé bu noppee réglé ngeen woo ma abi ba tànk laa la wax ak tànk moo ko réglé sëñ abi ba mu jeex ñu doog a ñëw ci sëñ bi sëñ Mansour bokk ci sëñ Mansour ku yàlla mayoon baatin la ku yàlla mayoon sañ-sañ la ku yàlla dimbale woon la ku amoon li jaaba la. parce que dégg naa benn paa mu wax ni Serigne Mansour tey Samb moo ko wax mu ni Serigne Mansour dafa defar As ba pare defal ko. effectivement parce que defar gi mooy ñaanal ma parce que bi ma sama nijaay di indi booba ji nag t-shirt laa sol awuma sax 19 ans yàlla yu ànd mu jàpp ma ni mu jàppee Habib ni mu jàppee Cheikh Tidiane ni mu jàppee Mame Malick noonu la ma sëñ Mansour jàppe woon yàlla xam na ne daan na àgg ak foo xam naa ne Habib ñëw fa àgg ak moom sëñ Mansour doon tëdd ba guddi ma ñëw ñu ne ma dugg fekk ko ci néegu bi ñu toog man ak moo yàlla rek xam nga loolu du ndaw walla yàlla xam na ko mu ne ma seetal laal gi am na lu fa ne ma ne ma andi ko mu def ci yëpp cay def yi mu def ci man yëpp bëri na de bi ci mujj nag nga xam ne boobu am naa yaqin ne ñaan boobu dal na nangu na mooy ci affaire xar yi chaque année ma nettali ko ma ne dama ñëw seeti ko fii comme na ma doon def d'habitude su tabaski jotee ma jënd samay xar ñëw ne ko sëñ bi xarit tabaski yaa ngi ni ñu ñaanal ñu dellu ma dem bay dugg Ndakaaru Moustapha Touré mi moo ma wone muy sëñ bi mu ne ma allo ma ne naam mu ne ma xar yi jeex na te nit ñi jeexuñ coupé téléphone tegu ca leneen directement yàlla mi nga xam ne mooy dimbale jaam sol ci suma xel mi ne kon man maa war a uti xar yi mu jubal daral fekk sama benn paa bu sant Sow ku baax toll ci moom ak nan laa ko déggalee ak nan laa ko nangulee moo jógal boppam ba ñëw tiim oto bi na ma ni sa mbaal mi toll say jën lañ toll xaa keroog bi ma ko waxee dafa mel ni dañ ma ko pikiir ci suma yaram bi ma ciy bàyyi xel nag ma ciy bàyyi xel Tiwaawoon gii li ma fii def aw ma benn dëkk bu ma ko def ci Sénégal amut du attaa dak wala yàlla xam la ko te it pareegu ma parce que xam naa ne loola baatit la parce que nga ni nu sa mbaal mi toll sa jën yi dina nu toll pikiir la loolu laa gëm parce que bi ma ko waxee ni mu duggee suma xol bi ak ni ma ko gëmee ak ni ma ko bàyyee xel ak ni mu duggee suma xol bi loolu du caaxaan te booba dem ba gis nga ñu am benn di dem xam nga rek alhamdulillahi rabbil alamin ba yàlla indi yëf yi mu toll fii ñuy ñaan borom bi yàlla na ko sàmm te mu am ndono yàlla bu mu dakk ba yowmal xiyaamati loolu ñu ngi koy ñaan yàlla xam nga nitu yàlla soo bëggee jëriñ ci da nga koy sonnal su ma nijaay radiyallahu anhu jamilu dafa am bés ma ñëw seet si ko ma ne ko dama am benn projet pour yow bu toll ci tant de millions mooy ma loolu day njaboot gi xadaa fuñ dëkk ma dem mu wan ma terrain bi ma miire ko def fa ñeenti kër dafa ko ba pare ñëw ji ko jox ci caabi yi mu ne ma toogal ma toog mu ne ma defal nga ma lu ma kenn defalut mais dinaa la defal lu ma dul defal kenn man il faut nga dégg wax bi yow li ma defal kenn defalu ma ko man la ma ko defal mën naa koo defal keneen xam nga mais moom lim ma defal du ko defal kenn xam nga loolu baatit la loolu mooy tax nga mën a am ci nitu yàlla dara da nga ciy sonn xëyal ko wala nga gontal ko wala nga nangul ko rek ba gërëm la nitu yàlla saa bu la gërëmee rek def mbir loolu ko saam waxee yàlla xam ne noonu laa ko gëmee soo ko waxee sax nit ñi bokkaale mais bokkaale wuñ ñun ay julit lañ te xam nañ ne yàlla rek ay yàlla waaye nag yàlla kenn ci ñun mosta wàcc gisee ak moom kon ci ay jaam rek la ñuy jaarale def ci ñoom ay mbir ñu di ko def ci ñeneen ñu di ko def ci ñeneen defar ba pare defal ba loolu xaqiiqa la maa la ko wax. sa mbokk yi nga bokkal xeetu liggéey bi ngeen di liggéey dañoo wax ni mboolem liggéeykat yaa ci ëpp fit woowu fan la jóge ci moom parce que dafa ma doon wax ne ma ko amul fit neexut a ñaanal man mënu maa ñaanal ko amul fit waaw ma ne ko xam nga te man xam nga ndukumaan ñaari yoon laa fa ñëw
man suma yaay waa mbal bugg la ñooñu ay sëriñ lañ waaye duñ delloo alxuraan waaye nag duñ delloo bali fetal sama papa dëkk Saaña nga xam ne ki ko juraat mooy Ndene Ndumbe kon xam nga man waruma ragal waaye nag li wolof di wax naan ku ñeme dañ la jëy te selmaxa bu ne lañ sànniwante toog na ci xeer ke rek bi ma Mansour waxee loolu yàlla xam ne dama nelaw bët set awma benn tiitaay parce que moo tax te Serigne Mansour fàttewuma avant muy dem daf ma jàpp Habib ne Habib dénk naa la as dénk naa la Habib te ma ne la Habib a gën a dangereux Serigne Mansour loolu suba lañ ci xam dara incha allah